mbokk internet ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. 20e journée bu suñu ay ligue lañuy tàmbalee xibaar yi mooy que foot local bi ci Ligue 2 bi nag jongante nii la tëddee sa samedi 13 avril 2024 Kër Madior contre Demba Diop, Oslo Amitié Cneps Douane Duc contre HLM. ci Ligue 1 bi nag ñu ndar ci am Jàmbaar Stade de Mbour loolee voilà derby la Dakar Sacré-Cœur contre Jamono, US Gorée contre Teungueth la leader jongante yooyu yëpp ñu ndar ko wéyli ce dimanche ma rappel leen jongante yi aussi dinañ ko tàmbale à partir de 16h30 GMT. Fédération israélienne de football yahud yooyee kat am nañ déggoo li ñaan accord historique ak CONBOL nag buñ ko waxee ñu ngi foofee ca Sud Amérique bi nga xam ne voilà ñoo géré compétition yu ci mani Copa ñoom kat voilà seen yéene kat moo ñu doxal ci compétition yooyu dans les années à venir. Portier sud-africain bi nga xam ne fàtte woo leen ko moom mi nga xam ne jot naa wane boppam ci CAN bi weesu ñu tabb ko meilleur portier moom mooy Ron Van William. kon ñi ngi fësal moom kat ginnaaw gi ba mu leen qualifié la nga xam mooy demi-finale bu Ligue des champions africaine bi mu arrêté ay plante yi loolee la amalaan nag seen coupe yooyu ñu amal foofee ci Afrique du Sud aussi mu qualifié leen la nga xam ne voilà mooy demi-finale comme ni ñu ko fësale mi ngi doxal pour rappel foofee ci Mamelodi Sundowns. ñu utali foofee ci France Metz kat am na ndam bu am solo bu koy may voilà mu xëcc pour bañ a wàcc ci Ligue 2 bi. ñoom ñooy mujjee daan nag Lens sans Nampalys Mendy bi nga xam ne voilà ma ngi woon ca Bamba ñaari bal ci benn ek jàpp leen seen attaquant bi nga xam ne moom mooy Georgiou Mikautaju jàpp leen bu baax moom mi nga amee woon nekk foofa ci Ajax dara doxul ñu indiwaat ko ci club boobee waaye mi ngi wane boppam ndax doublé la amal ci joŋante boobee ek nag mi ngi fësal ci 15 match yi mu doxul yëpp am na 9 buts am 3 passes décisives ma rappelé que Lamine Camara moom ma nga woon ca Bamba mujjul joŋante. waaye ay naataangoom bi yem ñu ngi leen formé foofu ci Génération Foot di Sadibou Sané mi ngi woon ci axe bi wane boppam et que di de Papa Diallo bi nga xam ne aussi voilà prestation bu mucc ayib spectaculaire sa lañ fësal ci wàllum dribble vitesse percussion vraiment généreux dans l'effort rien à dire. Quentin Merlin bi nga mi ngi doxal foofu ca Marseille ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi. moom dafa amee lu ñu naan entorse ci cheville bi ci noonee dina toog lu mat ñetti semaine kat laata mu ñëwaat ci jonte yi. Antoine Kombouaré mu nekkat seen ligue boobee dañoo wóore te day njaaxaanaay bañ a favoriser benn équipe naam ñi ngi doxal ci la nga mooy coupe d'Europe bi voilà bu ñu leen protéger benn yoon ndax am na équipe bi nga xam ñi ngi foofee ci Ligue 1 te xëccu nag pour bañ a wàcc kon jonte yooyu dafa am solo lool pour ñoom. Barça moo daanoon xam ngeen ne Paris Saint-Germain waaye ci joonte boobee xalaboon nañ ñu bëri mooy que voilà critiqué woon nañ ko ci mani la pour italien bi mooy Donnarumma ba tax na kayitu xibaar yaa ngi fësal lu ci mani équipe kat voilà ñu ngi rumb naan est-ce que duñ indi kii nga xam ne kat moom mooy Keylor Navas bi nga xam ne vraiment am na expérience kat ci joonte yooyu ginnaaw ba amalee triplé ak les merengues. ñi fësal ki nga xam ne mooy Kylian Mbappé ak Neymar li doxoon seen diggante seen jëflante nag ca ndoorteel ba baaxoon na loolu mujjoon na ayib waaye ci diggante bi kat ki nga xam ne mooy le français di Kylian Mbappé ba muy fréquenté ki nga xam ne mooy Neymar yi lu ci bëri nag da koo xeeb ba tax na kat voilà ca mujjeel ga kat seen ànd demeewul noonu comme niñ ko fësalee ñu utali foofee ci Allemagne seen D2 nag liñ fësal mooy que ci 22e journée bi nga xam ne voilà mois de février la woon. moo ëpp ñi nga xam ne ñoo teewee kat ci stade yi ci li nga xam moom mooy Bundesliga ayen bi mooy que et comme ni ñu ko fësalee mooy que kat Allemagne vraiment nag ñoom kat ñu fonk seen ay club lañ et que sax en Europe fësal nañ ne ñooy gën a feesal seen ay stade rien que pour poser seen i club et que nag position buñ mënti nekk kat ñu ngi seen i ginnaaw club. ñu desandi foofee ci Allemagne moo indi ay leeral ci accident bi nga xam ne voilà fësaloon naa ko ci Henry Kane waaye du moom kat jàpp leen bu baax ay doomam la ñett ci ay doomam lañ fësal voilà légèrement blessé nag voilà plus de peur que de mal et que nag voilà toppatoo nañ leen bu baax a baax ki ngeen mooy Alexandre Nobel jàpp leen nag prolongé na contrat am lépp yemb na ba 2022 avec Bayern waaye nag pour mu évoluer bu baax a baax pour ci allemand boobee dafay desandi foofee ci Stuttgart voilà ñu amale ko ñaari at. et que bii bu feddee Valverde contre Man City moom lañ tabb bii bi gën a rafet bii bu gën a taaru ci Ligue des champions bi jàpp na ci quart de finale machallah bi waaye jour bu fa gën a xarañ mooy Rafinha bi nga xam ne vraiment nag doublé la amaloon de contre Paris Saint-Germain
ñu àddu ci kenn mooy Ancelotti mu ne kat ñu bari critiqué nañ Mbappé Haaland ak nga xam ne kat mooy Bellingham moom kat mu ne gaay nañ calme bu baax a baax ndax kat mën nañ wanewaat seen bopp ca la nga xam ne mooy match retour bi ndax voilà ils n'ont pas encore dit le dernier mot comme ni ngay waxee ci kàllaamay tubaab. Xavier Tebas kat mu ne kenn mooy Florentino Pérez vraiment nag mu ne foofee ci Espagne dafa am influence bu baax mooy que am na fa dayo bi nga xam ne nee na loolee baaxul nag pour seen dëkk boobee di Espagne de même que seen football. ñu àddu ci kii nga xam ne moom mooy Xavi mu ne ndogal bi nga xam ne jël na ko nag ne dafay quitter club bi mooy Barça mu ne pour l'instant ay waxu démbam mooy ay waxu tayam dara coppiwu ci et que mi ngi fësal kii mooy Jules Koundé nag mu ne il fait partie l'un des meilleurs joueurs au monde ndax voilà contre Paris wane na prestation bu mucc ayib et que ñu koy xaar koo fi mel lu mel sa samedi voilà contre Cadix. et que li mu fësal ci kàddoom sax mu ne benn joueur bu polyvalent la ndax boo ko tegee ci droite bi gauche bi wala boog ci axe bi dafay doxal wane boppam et que nag première titularisation de Mikayil Ngor Faye Xavi kat ci kàddoom mu ne kat Mikayil mën na débuter match boobee bu baax a baax ci samedi bi xaar leen ko bu baax contre Cadix foofee ci Liga eSport kon loolee voilà lu rëy lay doon pour l'international sénégalais boobee et que nag moom yamul foofee moom it mooy Xavi mu ne li leer ba leer bataaxal bi nga xam ne moom lay bàyyi ay dirigeants am mooy que kat nañu garder ka nga xam ne mooy Araujo ndax jàpp na ne voilà à 100% kat benn joueur bu crucial benn joueur bu am solo la kat pour seen équipe boobee et que ñu desandi ci Barça bi nga xam ne fësal nañ ne kat bokk nañ ci club bi intéressé nañ ci kenn mooy Djamil Musiala bi nga xam ne mi ngi en fin de contrat avec les Bavarois et que xaatimagul pour rappel et que du ñoom dong ndax ñi ngi fësal aussi Paris Saint-Germain kat bëgg nañ doomu Allemand boobee bi nga xam ñu koy xaar ci Europe bi mu wane boppam. mën naa ne xam-xam jàng rek moo am solo et que nag en Europe kenn demul ñu des comme ni nga ko fësalee nag ci wàllum infrastructure rawatina stade bii nga xam ne mooy stade Atlético Madrid taaru na lool comme ni nga gisee waaye dafa am lu spécial mooy que benn autoroute bi nga xam ne voilà nag moo jaar ci suufu tribune ba comme nuñ ko fësalee ñu utali foofee ci Angleterre bàyyi Espagne ki naan Enzo Fernandez ak Axel Disasi ñoom kat dañoo amee gaañu seen club benn mooy Chelsea kat ñoo ko fësal seen ay xibaar kon rejoindre nañ ko ci man ni Raheem Sterling Robert Sanchez bi nga ñoom dañoo amee tawat Levi Colwill Fofana Reece James Romeo Lavia Nkunku wala bokk Igor Chukwueze ñoom ñëpp dañoo amee gaañu kon voilà nag ñi ngi à l'infirmerie waaye Ben Chilwell liñ fësal mooy que moom reprendre la nga xam ne mooy entraînement avec les Blues. priorité bu Arsenal ci mercato estival bi nag mooy ñu am benn ailier bu ko defee ñu mën a diranteeg mbagg concurrence ko ci mani Bukayo Saka ak Gabriel Martinelli le brésilien. xibaar boobee Mirror moo ko fësal fi jaaxees feelu ko ne Manchester United voilà nag seeti nañ seen dévolu bëgg nañ ka nga xam ne mooy Rafael Leao waaye est-ce que ay koppar yooyu dina leen ko may ndax kat clause am dafa kawe lool. Pablo Fonseca entraîneur bu Lille bi nga mi ngi wane boppam bokk na ci candidat yi nga xam ne West Ham nag boole nañ ko bu ko defee ñu mën a ut ki nga mooy David Moyes le technicien écossais bi nga xam ne voilà nag buñ mayul kat mën na quitter foofee ca West Ham. ak Denzel Dumfries moom kat club bi mooy Aston Villa bëgg nañ ko cet été Calcio Mercato moo fasal xibaar boobee ak clubam boobee bëgg nañ ko waaye nag seen joueur biir kat ñu bëri bëgg nañ ko muy Douglas Luiz bi mooy le brésilien waaye clubam boobee caaxaaneew ko bradew ko wanteedu ko maanaam ku ko bëgg di nga fay 85 millions d'euros. de même que waa West Ham ñu ñëwaat ci ñoom ndax ñoom aussi voilà dañu wanteer seen joueur bi nga moom mooy Lucas Paqueta kon brésilien actuellement kat voilà nag waa Golis au monde seeni ay joueurs ñoo gën a am valeur comme ni nga ko fasee Lucas Paqueta moomee aussi Man City bëgg na ko waaye clause bi nga xam ne mooy tax mu bawoo foofee ca West Ham ñu koy xayma ci 85 millions de livres sterling. Bryan Gil bi nga xam ne joueur bu xarañ ci li muy amal mais malheureusement mu temps de jeu dañ koy abalé voilà par-ci par-là ci noonee moom kat yéene mooy mu des foofee ca Tottenham cet été bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano. Luis Diaz kat mi ngi sàkku ci waa Liverpool bu fekkee kat voilà am nañ bébé naan dañ ko bëgg a prolonger kat ñu yokkal kat la nga xam ne mooy salaire am naka li muy wane nee na kat mérité na ñu fay ko lu takku lool. Virgil van Dijk changé discours mu ne nag bu fekkee gëmuñu ne voilà mën nañ qualifier foofee ci Italie face ak club bi nga xam ne Atalanta bi moo leen daanoo 3-0 mu ne kat jarul ñuy amal voyage foofee ci Italie.
The Athletic moo fës xibaar bi mu nekkat saison bi nga xam ne moom lañ war a dugg kon jàpp leen bu baax majorité club yi européen ñoom kat accepté nañ utiliser xarala yu bees yi du ci mën ne voilà nag wàllum hors-jeu bi nga xam ne ab robot kat moom la ñuy programmer bu ko defee kat mu mën a indi ndimbal ci arbitre de touche bi bu ko defee kat hors-jeu yi léegi du am benn erreur voilà ça sera précis kat ci seen ay ndogal. foofee ci Italie moom mooy Allegri jàpp leen bu baax mu nekkat ñoom seen bébét. ak waa Juventus mooy ñu qualifié ci li nga mooy Ligue des Champions ñu delluwaat ci yoonte yooyu léegi nag li nga xam ne moo ci des mooy club bi nag moo am la dernier mot dañ ko fay bàyyi wala boog duñ ko fa bàyyi waaye moom lu ci mënti am voilà dina nangul club bam boobee Neymar voilà remporté na trophée bu njëkk sans autant que mu joué benn minute ndax dafa amee gaañu mu nekk trophée boobee mooy kat nga nekk ci école nga bokk ci benn groupe ñi nga am ñoom ñooy def lépp yow kat amoo loo def lu toog li nga xaar dong de mooy note nga bokk ak ñoom et que jàpp leen gardien sénégalais bi mooy tout puissant Mazembe di Alioune Badara Fati bàyyi nañ ko xel bu baax a baax champion d'Afrique bi rek mi ngi régalé avec son club congolais comme ni nga ko fësalee. ba mu fay ñëw nag moom moo ne woon balaa ci hiérarchie des portiers troisième gardien waaye nag ginnaaw ay performance am yooyu moo koy may nag mu doon titulaire indiscutable comme ni nga ko fësalee 8 matchs joués et que ci juróom ñetti match yooyu mu doxal encaissé wu ci 5 comme ni nga ko fësalee mooy que 5 clean sheet malheureusement 3 bi la encaissé Jonathan Klaus Ismaïla Sarr ñoom kat mën nañ teewee seen match bi ñu war a amal contre Benfica bi nga xam ne semaine prochaine lay doon. bu ko defee kat voilà nag ñu mën a indi ndimbal seen club boobee bi nga xam ne dañ leen daanoo pour rappel ñaari bal ci benn pour rappel Ismaïla Sarr xam ngeen ne ci tanière bi la amee woon gaañu suñ joore bi ñu amal contre les Gabonais et que ñu jeexalee xibaar bi ki yéen mooy Habib Beye moom kat mi ngi wéyale yoonam ndax ñoom amaan nañ ndam ñu daan ñaari bal ci dara fañ tegoon seen tànk teggiwuñu ko ñoo rawee 10 points seen poursuivant kon kenn mooy Habib Beye bara nag ak club boobee di Red Star ñi ngi defar seen taxawaay pour yéeg ci Ligue 2 bi ek nag sam ñu mën naa ne ñu bëri samp laaj foofee ndax am na club yi ñoon lu ci mën a Lyon bëggoon nañ ko jàpp leen bu baax est-ce que bu yéegee kat Red Star dinañ ko mën a garder ndax club yi kat attan nañ ñëw teg koppar yu takku lool bu ko defee ñu recruter le technicien sénégalais boobee mu ñëw doxal seeni club ndax ñaari at dong de moom la fa defagul ek mu wane ay preuve am ci club boobee di Red Star kon pour rappel 5 journée moo des ñu ndar kàpp la nga xam ne mooy national une bi bu ko defee kat lépp yem mu yéeg ci Ligue 1 bi et que ñu ndokkale ko ñu encouragé ko gars yi ñeema dafa fay xibaar dina jaajëfal ba beneen yoon Sud Sport 221